leen jox seen yeggu way bu kawé di am bëkk bu baax nak ci dajé bi nga xamné dañ nañ ko muy dajé banex ndax lutax mëna dajé banex la dafa am lo xamné bobu tay ñing ko doon def mo am ben partenaire bi nga xamné dama jokk won ak mom ñu nekk France mu tudd FIA madame Adolé jité ko ci dox bi nga xamné nak mom lañ ko doxé muy suñu sœur bi suñu yaay bi suñu tante muy adjané na saw bu ngeen xolé jëmëna ye passé ñu won na fi waxtaan ak ñun defante ak man nak ay rencontre bëré pour mëna jappalé suñu mbotay muy bokk jombu palem démé ci association bi won leen ko ñu am ci mbékté bu baax dañ na ñi da jar nañu jappalé jar nañu dimbalé lool mo tax tay sen tank ñu yone suñu tamin bi muy Cheikh Tidiane Diop nga xamné tay mom mëna téwal fé ci Kazek ñu contenté bu baax de 300,000 pour jappalé suñu association bi li nak mom bekté la ndax té mën nañu wax né bu lét ñu koy doko am ci association bi nga xamné mom lañu am ñi joggé salé ñew jappalé ñu ñu koy doko am ci association bi nga xamné mom lañu lekkolol cheikh dañ lay firné ñun bekté bu baax lañu am amna commencement mais amul fin ndax té association boko jappalé rek may nga ko ay mag ndax té kenn do nga mënul dem té bokku jëm bu palé ñu nek ay jigéen yo xamné ñu takku depuis 2003 ñu créer association bi di ci liggéey wax nañ mën nañ wax na nak lu nek am nañ ko ci mais nak acte bi tay ngeen defal ñu dafa nek acte bo xamne vraiment dafa sedd sama xol ndax te jité nit ñu jital la nga demut ay partenaire indil leen partenaire yeen wolbe ko ñew def a lo xamne acte bo xamne tay ji ñing ciy tek seen beut vraiment ñi mënuma leena fay wa FIA vraiment contane na ci ñom ci contane ci nga xamne mo leen diriger muy Adolé parce que mom musuñu gisante dañuy digënté par téléphone di digënté par WhatsApp mu def acte bi liko waral rek moy sen jambarte liko woné moy li ngén woné tay adjané na so jël ko yobbu ko ci ñom tay bu nga ko deful won diñ ko woné kon nak cheikh mën na wax né groupe bi contane nañ mbotay bi sen xol sedd na guuy man yi nga xamné nak may njit bi tamit sama xol dafa sedd yagul yaguna ndax ci koor gi lañ fi ñewon né la so ci koor gi lañ fi ñew tok fi ak ci sey ni ñu film ko mu yobbu ko tay balay koor dik action bu melni am mën na ñi ñaw suñu jort yenen di ñewat ndax vraiment li woné di ñu woné ndax wolof ñay néna kula may dërëm bu amé ay ñatté ma dina bokk ak yow kon li ñu dañ ci guuy dërëm bi nak dafa bëri ay bankas ki moy sama secrétaire sama trésorière mi ñi tok kon ñi ay membre lañ ñu nek ay jigeen ño xamné liggéey rek lañu xam fuma leen wo ndax té tamit mbotay neexna mais fekk nga boole nit ñi té déggo wuñu mbotay bi du dem bo gisé mbotay bi dem depuis 2003 ba légui ñu andando xol yi ño and bëgg yi ñoo and man nak meluma neen ku tuti la mais na wax deug yalla jox nañ ma respect bi nak joggé wut ci man ci ñom la joggé ndax té lutax ñu jox mako moy xam nañ né dugulu ma leen ci biir pax bayi leen fa wax na né barki demb ma ngi wër ci honnêt bi manaleen man lima wonon waccion nak yeen ndax o usé yépp ñu commencé ko fi ma japp ci and ci kon nak man lima wonon def ci assainissement def na sama jaan waccina kon nak ñi sant projet bi nga xamné FIA bi nga xamné mom mo ñew tay ji jappalañ ci li ñu ngi leen di sant bu baaxa baax sax ba ñoom nak tamit li ñu xalaat ci ñun ba jappalañ ci li bës buñ fi del fi danañ leen wax 300,000 yi ngeen ñi joxon li lañ ci liggéey ay million wax dëgg yàlla contane nañ cheikh ma ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp ndax te am na ci ñoo xam ne 4 lañ ñëw te 4:30 laa leen woonee 4 ndax loolu lépp boo gisee ñu ñëw pour bëgg mën a fekkee ndaje mi la adjaan nee na saw ne mi ngi leen di gërëm di leen sant ndax woone ma démb contane na ci yeen bu baax ba xamna benen bi ci def Cheikh Tidiane dina ko gënal dina ci dolli ak li nga xamne mom la ko yobante pour indi ko groupement bi kon nak bokku jëm contane na bu baax Cheikh sant nañ leen bu baaxa baax gërem nañ leen bu baax raw li ñuy wax ne mom femme de développement la mu fekk fi ay nit nga xamne dañuy développer yëngu ci développement mu ñew limuy wax toujours moy dama réccu lima la yéxa xam toujours bo déggé batam loolu lay wax dama réccu lima la yéxa xam sa barak kon nak yalla ni ngi koy dogo dogal ndaxte yag na France yag na Guinée mais bi muy demee ba carrière waaja jeex ci limay dogo xam kon nak li ci def ñi nga xamne mo lañu xamanté yalla ni yalla def li nga xamne mo lu ci sent yalla def ko ci barka sayyidina muhammad sallallahu alayhi wasallam yalla mën nak yalla ngel yalla nako yalla ma ngi leen di sant yeen ñepp nak di leen gëreel yeen ñepp di leen bala akana ci togaay bi alors mi ñi ngi leen di nuyu yeen ñepp di rafetlu également jotaay bi tay ñu tok di jotaay mbekté niko aja ndjay waxe ndax li waral suñ téway moy jamono yi wessu nene saw da fi ñewoon dajé ak seen wa mbotay bi biko ndjay expliquer ni ngeen di liggéey mu tek ci beutam vraiment mu don lu ko neex mu ne ma na
travail ak Cherif Sey ñu def ben vidéo reportage buy dem da koy yobale wan ko ñi nga xamne ñom lay liggéeyal feulé muy wa FIA ISM FIA ISM nak ben mbotay la bu nek ci France ñi ko créé won 1987 ben association bo xamne la regrouper na 72 associations yu nek France yo xamne liñ nam rek moy fepp fu mbotay bo xamne ay jigen ñoko jité nek buñ fa mëné tek sen tank di len jappalé di favoriser également l'émancipation de la femme di favoriser également la lutte contre la pauvreté ñu ne mel dal ci li ñu yëngu motax fepp fuñ gis association bu jambaré rek ñu mëñ ko jappalé rek dañ ci def sen loxo ba mo taxone bi len néné wone film bi ñu xol ko ñom également affaire bi neex len trop sen directrice bi di adolé ndjay xamna ko bu baax dinañ jokko ñom ñaar dané mom il faut mu fexé dal ba am luñu yëkëti tek ko ci sen loxo ngir jappalé len ci sen liggéey bobu lañ xalaat né mëñ nañ am gum 500 euros bi nak lu neew la néna rek luñ commencé dugalugum la rek mais li ñew mo dakk lool mune donc mi ngi koy jël diko tek ci sen loxo diko xeb lool te di len assurer né vraiment namna jappalé len ci sen liggéey bi ngeen def ba bép ciono bu doon teggu sen kaw wacc len donc lool dal moy cadre yi nga xamné mom la adolé jotali won néne saw nak néna mom contane na trop ci yeen ndax bu doon day sét mbokk rek du romb koñam ñew ba fi di indi alam diko fi duwal mais dafa set li nga xamne dal mom lay wër mu gis ko ci yeen femme de développement moy dal mom liko ñor dal moy lepp lo xamne day jëmmal askanam kanam kadek fele yag na fa gis ngeen kadek bâtiment bañ fa tabax ni mel bañ ko fi def bobu bariwul won ñu toll non yu ni mel ndax dañ fi ñew indi fay ordinateur indi fi internet bo xamne ci jamono yo xamne geng neew sa amugul won internet mu ñew également di jël ay élève ngin gi neew di len parrainer bari na ay élève yo xamne tay fi ni ay jangal kat lañ ni ay médecin lañ bañuy jang école primaire CI ba SEM2 da len tan jox chaque 3 mois ben somme d'argent bo xamne ci lañ dan japp ngir di mëna jënd seeni fourniture di jang ñoo tay fi ni bañ nañ ba créer ben groupement bo xamne dañ ko trouvé les anciens parrainés du Kazakh ñom également créer nañ association di jappalé également seeni rak lepp diko jaaralé ci Kazakh pour on len rek né mom vraiment liko ñor moy lepp lu jëmmalé askan ni kanam donc 500 euros lañ ñu jox pour ñu indi ko mom lañ tek ni ci loxo soxna Ndiaye mu koy xeb lool nak di len digné amna benen tranche également bu wara ñew bo xamné mo koy compléter niñ ko namé ñom donc di len sante di len gërëm bu baax ñepp ku ne sa tour ak sa sante may tuddu Binta Tall nek secrétaire bokk jom salubrité palé waw wolof néna bu leug leuké alom nako gërëmé coy li ñu koy gërëmé néna so bu baaxa baax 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 ñong koy sante ñong koy gërëm sante nañ ko baax parce que si ko gi bam ñué xol né day xol suñu activité ño passé fi toute la journée lam ñu waxoon def nako néna ñu li gisuguma ko fenn li fi la ko gis inshallah rabbi buma démé France avant may dem France même dina wax ak sama partenaire yi nek France pour ñu jappalé leen ndax yeen ay liggéey kan ngeen dañu di daam seen doole vraiment li ngeen di def ni dal deug deug bekk na ci contane na ci ñu gëreem ko na sant ko gëreem ko gëreem ki nga xamne mo fi moko fi nekkal ni ci casette bi di Cheikh Tidiane Diop ñoom mën nañu wax seen dimbal ñewul tay du téré la ñew ci ñun parce que joxon nañ ñu charrette jox ñu mbam ñu diko jëfé ba légui charrette bi mbam ñu fi ñu continue ñu ni depuis 2003 ñu ci affaire 2003 ak légui vraiment def na ay at ñi gëreem suñu président bu baaxa baaxa baax baax parce que mo ñu gëna motiver mo ci japp mo ñu jappalé di gëreem nak ñi nga xamné ño nekk autour de nous itam vraiment sonal luñu jappalé ñu and ak ñun ci combat bi japp ci combat parce que benn mënu dara ñaan ni mënu dara mais mbolo batay ñu nekk mbolo ma sha Allah ba ku ñew ci dëkk bi bëgg and ak ñun liggéey kon nak sant jërëjëf ñoo ngi sant adjaané né so bu baaxa baax ñoo ngi koy gëreem ñoo ngi ñaan yalla nañu yalla wonal waat ci banex yalla na aggalé yalla aggalé mbir mi ba fiñ bëgg yegg ñu egg fa di gëreem itam na la sto ak sant wala magget kan trésorière groupe bokk jom
xalaan li ñëpp wax rek gërëm ak sant di gërëm la présidente gërëm secrétaire gërëm ñi nga xam ñoo ñu entouré ñun ñëpp parce que bu dul woon ñoom liggéey bi du yomb ndax ñoo ñu jàppale liggéey bi yomb ñu mën a nekk sur place wëri wuñ kenn bu heure jotee ñoom ñëpp ñu doxal ko di gërëm nag di beral nuyoo nag tànnee ne ndax tànnee ne lépp moom la ndax moo ñu woo ñu dem ak la présidente jour bu ñu demee Kazakh ñu fekk fa Makan Makan kan ak Adolé mi ñu waxtaan Adolé ñëwul mais Makan moo ñëw mu waxtaan mu ne dinaa leen jàppale jour boobu ci lañ yàggul mu indil ñu charette indil ñu mbaam wëlbatiku indil ñu sax poubelle wan ñu aussi tam nan la ñuy def ba trier ay mbale ba tey loolu yëpp tey mu jur lii tey kon dañuy sant yàlla bu baax tey ñaan rek gudd fan ak wér di ñaanal Cheikh Tidiane mi moomit ku sawar la wax dëgg yàlla ku sawar jàppale tànnee na fu nekk nag tànnee na daal dañ koy ñaanal rek gudd fan ak wér. Maa ngi nuyu ku nekk ci turam ak santam di sant yàlla bu baax ak yonentam bi moom mi ñu may kàttan ba ñu mën a nekk fii bay def mbootaay gu mel nii ba yàlla def indi fi sama tante nenne mu yebal fi ay nit ñu indil ñu duñu dimbali kon nag ñun amuñu lu dul sant leen di leen gërëm ndax ngërëm ca reeru ba ndax nenne saw ku fi nekkutoon dafa daane lii duñ ko mën a lijjanti ci Kazakh yàlla boole ñoo njaay waat nag moom mu di ci liggéey bu baax a baax a baax ku ñëpp la boole yemale amul nday amul baay amul ñëpp mbootaay gi képp ku fi ñëw normal rek la ngay doxal kon nag normal boobu yàlla ko fi yàlla yàggal yàlla yàggal ñu fi gudd fa nag wér ak gone gii ci Kazakh ñu tudd si Cheikh Tidiane yàlla na yàlla gudda saw fan yokk sa wér ak wér le yàlla mosuñu seytaaneeg balaa yàlla lafal ñu cat